waaye bon màggal waaye màggal gi neex na bon màggal ndox manqué ne mais nit ñaa ngi koy jaayante de billaay da ngeen xam ne nit ñi moom sëriñ bi jaral na leen ndox rek ci ñaari fan yomb na yàlla voilà 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Abdoulaye Mbaye Peex adduna de day wor adduna ab waraakoon la xam naa ne sa dëngmeelu bii de gars yi dañoo réer ba sonn rek Abdoulaye Mbaye Peex yaa ne nii borom bu ko fi kenn tudd adduna dafay ware nga ko adduna du benn bés chaque jour war ngay sóoraale maanaam nga xam ne maanaam fi mu toll nii patriote yi soo leen tuddalee Abdoulaye Mbaye Peex sax seen xol yi waaj a génn ndax màggalug daaw gi rek voilà nga xam ne maanaam Abdoulaye Mbaye Peex dafa meloon ne rek maanaam ñoom jàppoon nañ ne daal maanaam ñoom duñ fi mës a jóg voilà Ousmane Sonko voilà du mës a toog fii voilà ci kii bi ci ay gi daal te yàlla moom wax dëgg yàlla lu ko neex lay def yàlla moom ay jaamam tey jii Ousmane Sonko ngi nii tudd nga ko tudd sëñ Cheikh Thioro tudd ñoom sëñ Assane Mbacké voilà nga bëgg ñu jox la micro nga wax fii doo fi waxee patriote yi moom duñ la may foo waxee voilà duñ la may nga buruxlu li gars yi naan doo buruxlu ndax patriote yi dañoo lëj le dañ Abdoulaye Mbaye Peex nag neexul ba neexul mais vraiment sa image bi moom ni muy dawee ci internet bi yéeme na quoi man ma gisee dama ne lii mënu ma cee ñàkk bañ a def vidéo Abdoulaye Mbaye Peex ma doon wax naan kenn du ko fi tuddee Abdoulaye Mbaye Peex ma doon wax naan kenn du ko fi tuddee kenn Sonko kenn du ko fi tuddee te yaa ngi nii tey jii tudd Sonko waaw màggal lañ nekk nag mais faaw ñu leen di fàttali nag waaw patriote nag li ñu wax mooy maanaam amul buruxlu kenn ku ci nekk na nga nekk fa nga nekkee woon rek Amadou Ba nga àndaloon yow moom yaa waxoon ni Abdoulaye Wade bu ma ko bàyyee ku ma jub nga war maa daw loolu moom bi nga ko fi waxee vidéo yaa ngi ci internet bi voilà mi ngi ci sama site bi voilà bu ma bàyyee Abdoulaye Wade képp ku ma jubati rek war nga maa daw voilà léegi nag Abdoulaye Wade après nga jóge ci Abdoulaye Wade Macky Sall après tey jógeeti nga ci Macky Sall yaa nga ci Amadou Ba moo tax billahi mun leen a nax nit ñi nii ngeen dëkkee rek di nax yàlla waaye yàlla kenn mënu koo nax ndegam doomu aadama yi nga mën a nax waxoon duma la yàlla suñu borom lépp lu fi waay def rek balay ëllëg rek suñu borom weer la te gis nga ko tey yaa ngi ni tooral voilà gars yi faalewul la xam naa bu dee Sonko rek moom micro bi moom doo ko jël moom xam nga feneen fooy jëlee micro de waaye du ñi moom ndax patriote yi moom ñu ngi fi moom non Abdoulaye Mbaye Peex nag neexu bu neexu mais kenn du yow quoi waaw bu ma demetee ci Abdoulaye bu ma bàyyi Abdoulaye Wade ku ma jubati war nga maa daw voilà mi ngi noonu 94 Walf Sénégal lii la leen indil